Lay, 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 lay
Mulai fajar malam.
বিষয়ে মহিলার yalla fajj aajo yeb zahiran wa batinan amin allah
yàlla ne yàlla nangu sunu jaamu lépp lu ko jaamu yàlla na ko gërëm. Yàlla moom kàntan ñi ngi koy ñaan ruu ya seen xob ya lax te mëlëkël mooti bu nee gee seen ko xam ni rot rek moo ci des mu fas leen a jël yóbbu leen ba sàq ba kóoru déwén du leen ci fekk yàlla mu ni ci bokk. Amin. Yàlla nu dimbali ba ñu bokk ci ñi fekki déwén ak ay déwén yu baree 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 bari barke bàyyi laay ak njabootam bu tedd gi. Amin. Ñi ngi nuyu suñu xalifa ni ñu koy wax di suñu kilifa di suñu wasiila di suñu yaakaar yi tey ak bu ëllëgee di meññantem Seydina Mandioor Sahibul Kiram yàlla ko fi yàlla yàggal mu yàgganoo jiite ñu yàgg topp ca gannaaw mooy suñu kilifa. Loolu la yàlla dogal loolu la yàlla dogal loolu la yàlla dogal allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum min azulumat ila nur waaye wallazina kafaru awliyahum taaxut yoxrajuhum min annuur ila zulumat yàlla bul ca bokk. Nit day am kilifa jugal mu jug defal mu def baal mu ko diine ji yàlla dafa yónni yonent bi démb yónni ko tey pour mu teg jaam ñi si siraatu mustaqim loolu rek nag mooy mission ndax ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina ni ko wa innaka la tahdi ila siraati mustaqim waaye nag siraatullaay lazi lahu ma fi sawaat ma fi ardi allah wa allah wa ila llahi tasiru l umur ma kunta tadri mal kitab wala al iman dama la fekkoon nga nekk illettré bu xamul dara mu jël sama leer def ko ci yow ni gees yent bi ni ko wa innaka la tahdi ila siraati mustaqim yow nii kat da nga yit ni yaay kii jubal jàmm ni ci siraati mustaqim waaye comme yàlla bëggul ku yëg boppam mu ni gees bàyyi ko bam ni ko wa innaka la tahdi ila siraati mustaqim rek mu ni ko siraatullahi rek laa wax siraatu si yàlla bi yoonu yàlla bi nga xamante ni moom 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 nguuru asamaan ak suuf tey mbir yëpp ci loxoom lay dellu si xam nga alquran maa ngi nuyoo si de léeg-léeg nga dégg ci ay contradictoire yu doy waar daf ci am xam nga yàlla bu ne yonent bi wa innaka la tahdi ila siraatul mustaqim yow mii yaay kii jubal jaam ni ci siraatul mustaqim moo ko wax c'est clair dañu ko bind noir sur blanc mais ci alquran wa innaka la tahdi ila siraatil mustaqim yow yaay jubal gaa yi ci siraatul mustaqim léeg-léeg nga gis contradictoire bu am ci alquran mu mel ni lu ko waxoon lii moo wax na ne moo tax parfois gaa yi bëgg sukkandiku ci yenn hadis yi pour weddi limamul madiou mais am na yeneen hadis yu ko dëggal comprendre nu laa nu mu wa baat
bal mu tarlo ne la mbut gisul ba nga xam day ba yenn contradictoire bi bari ci fukato rek taxuma joxuma ñoo ñu jalla moy mo kami wa inna kulli tahdi ila siratin mustaqim mom min ke ni inna kulli tahdi ila siratin mustaqim mo delu wat ginnaw ci alquran ni ko la tahdi man ahbabta ولكن الله يهدي من يشاء اعلم بالمهتدين لا اكو كونتراديكتوار رك انك لا تهدي الى صراط المستقيم يا اي تكلتي يون وجبوي بكوتي سراب دالي تيري فلوت نوب يوب مو ديلو وات غيناو ليكو وانك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء اعلم بالمهتدين مو ديلو غيناو ليكو خول ليو ياي جبل كولا سوكو إنك لا تهدي من أحببت لتعادل كل الصوب رك نتبالك مجب باي بك جنون بك ني دم ندير لك الإسلام ني ندير لك الإسلام تغير تبينيون نبا تمغم نيكا باي إملي ما دوح تابو سيدي ما أمفم سكني بألغي بما نرمو سديك التك سبور تغير لك تغير bam ba waxa la ilaha illa muhammadu rasulullah bo taxé bay mu sukkandi ko ci li bu gën la adja ni bay bi la ni ci dédé duma ko wax dama bu mbé bu waxa dencé ci sama xol dama kay bañu génné bu ëllëgé arab yi xassé la ko dañu wax ni sa bay bi la fa nekkul ci sukura tartari sukura japp ko bu mu tuup ci néwul won ci l'islam amna l'islam go xamanteni day nekk ci sa xol ci doko pratiquer amna l'islam go xamanteni da ngay pratiquer ci no nekk ci sa xol est ce que vous me comprenez amna l'islam go xamanteni permettrait na la nga nek julit te do julit do wo do nat asaka do wax la ilaha illa te bo ne pa bi adjan am de goma amna ku ñu nangul waxna ba tay du mo xlay amna ku ñu nangul mu bañ wax la ilaha illa waxtu ñu ni jot mu tok do nat as do jur du sikal bu dey tok yaa amna ko xamanteni nak day wax la ilaha illallah di wax muhammad rasulullah di julli di nat as ak di aji makka bu dey dem soor alquran ila man ukriha qalbuhu fakana wa qalbuhu mutma'inna bil iman إلا من أكره خلبه وقلبه مطمئن بالإيمان خمنا المبرم يوم بنا ديم جام دافا خيوون نيام دافا خيوون دا غاي ام سا سانغ مولا موم غاي ام سا سانغ مولا موم سانغ بي نيك ييفر يوم غيم té boko fénélé ni man djulit la gëm na yërënt bi mu tek ay mbugal ci sa kaw ba man na la ci aray ñu ni yalla nak ci sep constance bobu nga xamanteni ki sangala ki jam la dafa am ko ko mom momagul bopam ndax dem ba jam xewon na dem motax yërënt bi mo ñew tak mu mum jam namu ka tak gi dem ni la ka tak gi ci muccu jamono bay lay mo tak mu mum jam dafa waxoon ni dinaa ko fil ci kaw benn mbumum jàmm ji dokk naa ci tëpp ma bi moom benn bi fii lay bowoo ci dibu bi bi ci des ci siwlin sa lay sol lay jox ko lu seen maam mu sox dëkk ma ñëw ci bu ma naree dem fàtte leen ma ko am jamono boobu boo ma xee feeñalee sa ngëm ñu rey la ñu ni yàlla waaw bu dee kii dafa gëm te bu ko mbay saar feeñalee ngëmam ngañ imam dem gene moy sangam imam da kay bugal man naka téré lu may sari def yalla ni may sar bu jul bu wo bu na tassat bu wax la ilaha illallah nekkal ci nga nek way nek fekk nek sa xol da fess deugut ngum yaw la man ukri khalbu wa khalbu mutma'in bil iman ni ko bu bax no xam nga ban mo bot moy rak suba rak ngor rak tisba timisa takusana gel
di joxe lepp lu julit ni da fekk ngeum gi yeggul ci sa xol moy l'islam boy pratique te amul ak iman yalla bu ko et l'iman du nek ci sa xol te amul ak l'islam te da la conditionner pour nga bañ ci feñal yalla gëreum la bobu l'islam yalla ngeum dafa am solo ngeum dafa am solo jam legui la nek demba jëlé dafa amone ay sang ñu leen mo buñ la musa japp ci xaré buñ la jappé ci xaré ké la japp mo la mom mo musa la buñ la bëgg ci jotaat da ñu lay jënd bu dé bëgg na la jaay bu dé goor mo xam nak prix bu mu lay jënd sa dé quoi bi ba kéro sa sang bi nang bu dé ci jënd nak dang ca japp ci xaré su la nexé nga yobbu sa kër def ko comme sa soxna dagan na la yonent bi amna doom jo xamanteni ci xare la lan ko jappe ndeyam ba yonent bi amna ci doom mala ko wax jël na digeen ñu japp ko ci xare mom yonent bi mu jël ko l'islam may na la nga tey ko comme sa soxna da ngay and ak mom bakkar ne wuti même bu ci demé comme soso ibrahim ndayam dojum ki ka jur di ab jamlo malatul khibti amle ndayam di ka jur jamla amul won nit ci keur gi kokku rek mo bokku la ñu sa dess ndayam ban cëpp ngone la dé cëpp ngone la dé yéen ci bi taf ko ci xolam rek malaaka mo tu ñu kër xër rot de lu ñu bu yak mu bëgg xalé bi xam lu muy def ñi ni gas leen kam ñu sul ñu daal di gas tan ba ko cey duggal yéen ci bi jikki jikki oh jikki yéen ci bi jikki jikki alu alu bu musta'al ci la aba huré la joyé bay ñi adam ci la aba huré la joyé ndax bi ñi sul ko légui dañ jikki jikki rek degg yéen ci bi naan waxal malaaka yi ni yow ibrahima man muhammad may seen bay may sa bay wax leen maala jur wax leen maala jur wax leen maala jur du amul app bañu rek xale bi ba fàtte ñu dem ci jotaay ba ñu toog di waxtaan ñu jékki-jékki ñu ko mais bi la nga def tey loo mus ta def saalit la wala lan puisque bi ñuy roof xale bi ci biir bàmmeer yaa ngi naan gune gi xanaa malaaka yi nañu fàtte ni maala jur sama dokkit nga wax leen ni sama doom nga sama doom nga yéen ci bi ni akay dëgg la boobu maa ngi gis malaaka yi ni ñuy aawu pour tëcc xale bi aw min ko dul xëcc nag moom xaw a yëngal sama xol lool rek laa jooyee mais xale bi toll sax ci def bàkkaar rek aba huréera yoxu ni way fu ma jël ñu ni kalal la mu ni bu dee yow yaa jullee xale bi malaaka yi di ko xëccee nii te muy sa dogit jur ci yow dudd ci yow benn tolluwul ci def bàkkaar man toll naa def ci bàkkaar bi ñu koy rob teewe nag ma xalaat sama bopp jurulooma bés bu ma wéetee gaay ci biir bàmmeel lu ñuy def ak man ma xalaat sama bopp nit xale bi tollul ci def bàkkaar te man tollu naa ci yaa ngi dégg bu baax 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 kon bis te bi ñuy rob xale bi teewe na ko ma xalaat bis bu ñu may rob nga wóote que te doom du ma doom ci yow bu malaaka yi wéeteeg man lu ñuy def ak kooku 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 ndayam si nga yàlla teg na yonent bi ay nit yoo xamante ne buñ ko bëggoon teg ci pénc bi nga taxaw léeg-léeg gaa yi araama lu dagat dagan ca yàlla te rew xoolal jàmboo jàpp amul nit ci kër ci amul nit ci kër ci mais moo indi woon problème ba kër yonent bi yëngatu ba alquran wàcc puisque booba yonent bi jigéen ñi dóol nañ ko pression bu métti boo xamante ni mais yonent bi entre na ko ci biir kër gi puisque yonent bi Hafsa dafa génn ci la ñu wax di dem kër bàyyam yonent bi jël maatul xibti jàm boobu dugal ko ci néeg bi Hafsa mel ni dal tay wàññeeku mu ñëw fekk buntam tëj mu ni mais qu'est ce qui se passe deux minutes laa fi génn buntam ubbeeku laa fi bàyyi woon ñëw fekk bunt tëj mu fëgg yonent bi fekk ak ker sa gaa orma gi daan ni taxeet mu ni lu fi xew ngaw si ni sa leet génn mu ni ah tàcc ko yonent bi ni ko dëlee bu sutural ko bés ni tey araamal naa ko sama bopp rek yàlla yu yaa ayuha nnabi mais yoolu xew li ma tuxarrimu ma ahalalahu laka
تبتغي مرضات أزواجها. دو خم قال يخيم ngani nga aussi ak pression bi ndo dor am na jigen maytul ma na jigen jabaru ganar bo xamanteni rat tat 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 tuba ngor bu la jekko ba tat tu la bo amul yeurma ba bo amul dimba rek do sot gor ñi ragu mu jigen ni seen lamagne lañu ragal rat tat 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 tu mini kamay ma bisni tay aramal na son ko pret yalla ñu ni ka lima lima تحرمو ما أهل الله لك تبتغي مرضات أزواجك لي ما لك دغنال نكاي ارامل سما بو كلو نيك ساي سو تخوما جوك ما نيو ديكو خولا ايو سافال تي نغا نيك بو نو ساغاني مامال لي اي جيجين يو باخ يو سيل يو تيم يو يارو يو ييو با بري نك ابكار اي جانخ سخ لي دون يالا مبر خولا يونتي واي واي توغام بو خول اي بومو ديب السلام عليكم نارو جو ديب bahul yeup tam ngabal fay bahul bahul bu de ne du bëgg dem eh yarit bi bayi len ñu dem bu ñu demé ma may la ay jigen yu bax yu tedd yu sel yu ba yu yaru yu tey ba paré la la tey bu ñaar moy sax ap wa kaara ay jang xala ñuy doon ma te ci mundu ibrahim bi amul won nepp ci kër gi فلما أخذ زيد منها وثرا زودناكها لكي لا يقول على المؤمنين حرج قال زيد بن حارثة سدوم جيتلي am problème ak jabar ci bir keur gi do mu jitlé yéneenti bi kay mo am ak problème jabar bi sonna ci bir keur gi yéneenti bi rek lé histoire yi guddii ak beut rek rek ngi gis sey yo xamanteni bu namé yakku da ngay rek lé ba sonna fekk yalla na mëna ci yakku kër mëna ci dara ndax boba ku ñu jël na position ndaw ci ak Zayd bin Haritha nek ci bir keur gi di boowu guddii ci boowu beut yéneenti bi arté chaque jour di défaré ba mu jigi sey bi tass di sey bi tass yéneenti bi tok xam nga lu ko yalla wax jugal mene ko djugal fuma djige fuma djem lo xew mene ko ndaw setas mene ko kan moy soxna Zayd bin Haritha sama doomu djigle bi ma yoron ci bir keur gi mune waw yaa yent bi ni ko lo ci djubli mune defal ko takko ah wala demal takk ay bu doon ci pench bi gën yobula yoonu gol ta fek marché bi ci bo wacc la barki ne dina li mom yaa mo dajé yow lañu ko passal ay mo mayul ma lolu papi ibrahim nan dekk bi tass na bu xam nga ni bu sawaay lu ko defati xam na ñoo xamanteni nak ñoo duñu wéddi kenn deggal rek ak lo bu yéggalé sax nako man nak mom kapam am bet am bet sabe ko mais gëna problème bay sax pression bo yémené yémené yéne bi yalla ki dëgëral dëgëral taxawal takkal ndaw si motax dox bi tok ci biir télévision bi réew te ñàkk kersa ñàkk te gi ñàkk orma xamul boppam banaam ni gën a yées lépp ci nit ku ñu la wàcc mais kooku moo kasara kooku bon waye nak wala tasaru asya in tudalaku amna lo xamanteni bu nekk na bebul ka jeex de puisque khas ga mu don khas nit ñi xam nañ ci mom lo xamanteni mënon na dund ba de kenn duko xam puisque ben ku ñul valeur bi nga am nga naan ay nangam la ñu ay nangam la ñu ay nangam la ñok ay sangam la ay sangam man serif bo xamanteni bala ngay jot maam fi nga way 133 bi dem 134 bobu serif kenn xamul fu mu bawo serif sa ngi ni limam serif abdoulaye mu xeyna isa mu xeyna ma yo mu xeyna li mam gaya jeen maam bu di de ngay ci limal der bu ñu di xass der bu ñu yow xam nga li xew alquran tuddul abubakar ben yo xam nga alquran tuddul umar ben yo jaar ci turup alquran tuddul usman jaar ci turup alquran tuddul ali jaar ci turup am na nag mu daan rin tin ju ba nga xam ne kii kii lay waxal gis nga wala si jaa bi sidqi wa sadaqa bi ulaika hum muttaqun da ngay xam ni abubakar lay waxal yonent bi nga xamanteni moo indi dëgg ak ka dëggal nga xamanteni abubakar lay waxal الذي جاء بالصدق وصدق به ولكم متخوف
خميس أبابكر خدول من عثمان تدين كدين كدين كو ما القرآن بين تور رك لو تدو تدك يا تدور دين كنول مزيد بن خايسبي فلما خدا زيد منها وترا زوجناك لكي لا يكون على المؤمنين حرج القرآن بين نك لو تدو يا تدور دفرك أبابكر لي مي بخ بخ defaluko Omar bi muy jambar jambar defaluko Ousmane bi muy tabe tabe defaluko Aliou bi muy am fit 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 ben nit ku ñuul ben nit la yalla tudat nit ku ñuul lo tabu yonent tabu yonent xama de tax mi wax lool du deug mais he maamu gaay namu amé won dimb ma nga ci wu ñu ni la amé bay lay mo top momu jangi sallallahu alayhi wa sallam nako yent bi doge won dem bolo xewon bay lay ñu fe fi bi sabu der bu ñuul wallahi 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 bi titeru der bu ñuul gay def len ni way waye nak mu neex ak mu nakari bu len ragal li yeen gem di yonen tap sallallahu alayhi wa sallam okay xass On format admin Donc le temps d'amala Est-ce que les gars Le friche friche ñunko bolé jamalay ba souf yongo lér jabel ya tourné wuy ci sawba gala ba souf yongo lér jabel malako wax ya tourné wuy ci sawba ba souf yongo lér jabel ya tourné wuy ci sawba ma wax ni sen mama dok mu jam gi nan lañu won dem fi ci mu ci jabal la ilaha illallah sayyidina muhammad rasulullah bay lay di mumu jam gi dokna bis ni tay ben bi fi la sox bi ben sox bi fi la takiti ligu bi bi ci dess ma nga takiti serif ma ngi len di delo ci yeen ñepp nak ma ngi len di wax ni yeen ñepp nak pour ngeen tek pour ngeen gem li ma bëgg wax delu len fi ma len di delo xam nga fu ma len di delo xol len sen tiktok yi ko demati del bayi fel ci sa tiktok wala nan leopold sera sa mort ya nga deug wala nan leopold sera sa mort mu tok ci ne bala demon xawma ndiasan ben ci ñaar yoyu bi wax ni man sa mort sama yitte mo don dok mu mu jam ci bëkk li maam wax sa mort ñew deglu xol len ci tiktok gis na ka ya même pas deux jours wallahi mu ni man sa mort damay bayyi nguur gi ndax sama yitte mo nekkoon dog muum jam gi ba bayyi lay naan benn sox bi fii lay boowoo ci libu gi bi ci des sëkk ko koo ci séeré sa boobu senewul sen sa mort ji wëgut déglul sa bare déglul leeram nga jolli na ba ñiiti waaloo leral gel yow nit ba dem ci waro leral gel yow may ba dem ci waro leral nga jolli na ba nit walo Ku ne xam na ni sa ngor so walu tuddo fa la dëkk
Dans la vie, quand tu es bien,
Why, moi, give me rahasia.
ni moy seydi ma bi ulay dem na isa dem bulen dum setilen ye xitam moy set ma ndor al baba kar ibna imam ibna ibna imam kon nak ma nga yaa mo ci so bulen bore xamni nak neke ñay nit lu kenn seen na limam waye la ca neex la ca neex la ca neex moy ka xaju ba muy xol mu wax dafa ni genné len sang bi fi ngeen ko tek bu ngeen ko fi genné wul asaman ci na takolok suuf ci tout fi ci la waxon ni mo fi jëlé rap yu bon yi bay lay ca gore la taxaw gis nga yoren ci loxom day def de go bay mo dugg bu kenn way dawaw kullu mari bin huwa sayyidina limam bi masjidil karam neena bay lay medicament bu musan febar bu lay fajj dula fajj dara lu loxo bu tedd bi la lay tek rek ñu dox ci ko loxo bi rek ni rek la def loxo bi lu ñaren te loxom day liggey di loxom bi rek lay def ni nga juk loxo yoren te loxom kesse yonte yalla sa bu fatani demb bi am won ben medicament bu yoron lu loxom gisoo muy la ni nga dox nga ni raf bi gis doxo mo dal sey tank nga def loxo yoren te day liggey wa wala def yoren te bi bu fatani ba ñu xare weer wa ben bi ci loxom la ke bi ci dess dal ca bat wa ihtarabat sa'an saqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sirrun mustamir yoren te loxom day liggey yoren te bi dal na jël loxom pour ban gaay ki ma jël loxom bi def ko ni ay pokki ndox di ci genn set bu yi gaay ku mar nga na ci ni def ni loxo ni ni bayi lay nit ci loxom la dal faje ko so ci loxom bi nak ba limam mu genné ko rek ci la takke rab yu bon yi fi nekkon ci la takke tubab yi fi nekkon dafa genn ko rek jël loxom bi def ni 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 la def loxom bi dal ni mag ni ñu na mu ni lepp bu rab ko bon bu fi dal fadde jël na ko pel ko bi sambi ka ci so la ay kemaan da andal ta sey sede jeexul mayo la mi la jël mag ni ni la ne yepp parap du nek ni ci ide mati mercredi imam da dan xalu nak
mais imam nak mo tane won mossé parce que imam da na door na gooru metti te to alibé ci am xam mais mossé ni mo alibé la lay xal sa bop ni tass mi la net ci am seigne modou la ko fi am bop bu tok ngeen and ak ñal ci la kay yu ko la and modou la xawla ma ray walu da na ak ci am xam ko nga koy wax moy ñi lu ñuy morom ñi mass te ñun ko ci mokal benn buntu lax de rue bëgg leen def mbag ak biir leen ñu yobot bay lay dip di ay woti kesse bay si ku fi am xam xam di ke teggu am nga ñoo xam te ya gi radio ya ni ubbe ko lu rek formal ñi rek way bo fi mo kale den téré ñaar rek nepp top la rek bala ngay am ba neex nga da dem yobot bay lay nuyo ben roko do ci fur lo xamanteni sa baye ak sa mam sen ko ben roko te deug mo fi xam waaw mo ko am sen ba am ko no ay mo am may mo am yo to yo fenn ni do ci do normal kon lo lan nga kel xamul lo do nit day na am kilifa te dangul ko deug la te nga bot bay lay ji wallahi nek na ñoo andal ndax seen yar seen tek lay deug ndax seen xor ya na yalla defal seen lepp ro ba sax nga ñu ngi la gëndu am lay di la ziar di la ñaanal yalla taxaway bi yak mu and deug yu def ci tour ma ngay liggey liggey bu am solo solo xam ko fa am modeste rek modeste mbay waye bu lo xon li tabbi ci diine ji par dessus nga ni lolu tabbi wu ci diine ji par dessus dana yalla yakal taxaw te bu setan non wala mu na sax tuti mu doon beure bu fawu kay waye pour le kay nak determination la fa nek di geureum sama mat lu bax di sama xarit di sama soppe di limam lu bax bi di ko tet imam ngay di ko njabot deug la njabot yi ñep deug la dana joxe ba joxe lo xamanteni amuko mu wuti ko di la ko jox muy référence ci boudé gis ngeen imam mi day wax len ben secret ci mom ba mu yor kër boba ko ne ko yor kër yombul de ba muy awu kër di yor kër dé kër baye tél ko won ginnaw mu téra am dom dé kër ba muy am ba mu yor kër di man kër di ko té boba da mani la dé kër yombul mu ko njabotam defal fay kër defal na ni kenn mo ko fay dañ ñëpp la njabot wallay bo démé kër bu mi di joté nga xamé sëri njabotou lay doom rek lay sukk ci bolam xam ci kenn lay dëgg imam jindo yalla yaaka sa taxaw doli sa jaf doli sa sufura doli sa xewal yalla doli sa sak barke bay la imam jindo mi nit ko djublo alhamdullah billahi bo ne deug rek imam pap mu pap ibrahim na ngay wax li ngay doon wax ngay deug nga xamni do ci am daan yalla bu ci sool la len nak nit ko djublo abdat nit ko djublo puisque responsabilité yi mu yor yoron ke fele mu retraité ku ci bul bu ko yor man dem na ba bureau fekk ko wallahi azim bu de na may waxul ka neex te du am yenn mablay li am fekk na ci bu bureau kero ko mané salax bureau seen ke ñu jall million yi dama ni man jindo mi moma man man kenen ko dul mom puisque man bu doon man 2000 post lay wacc billahi barke bay seen ke ni million yi dal ke ni wër ñi ci million ni gauche droite nord xamalam lepp ay million mané imam da ka dem ce fois de piquet nga jël ma malay kam ci la ben nak na mu wolum dafa ko ma jaar mo fa xey bi xadi fi neena dimbali suñu ya gi len triplé neena dimbali suñu borom dimbali suñu deugal bi mu ñu imam ngeen du momit di ko bax yalla sédé di ko tet di ko yiw du ya ko gor du wax lu ñaaw bu ko fekk du ko def loolu man na ko ci def di and na fon wéri ak ak lu tek billahi du wax lu ñaaw du wax lu bu ko def du ko fekk bo kay wax sax mu sol dalam dem defal kat la loolu man na ko ko seder lay deug ku ba ku ko def li ma ni xam ko ku njabot ko bu ñu démé kërëm bu xalé yéxé wacc moy tek ataya ji ataya kat loxo dara sédel jënd gëtte gu bari jox ni mi yeey boisson bi daw mais du ci am néna gert lay joxe mais ginaar du ko bokk ak kenn rek moy lo rek moy defo man ko ginaar ko yalla barke legi bi may ñew fi may tejj mi ngi naan ma legi amna ben xaritam bu baax bu nek amerique bu ko wadi ko ngel pap lay mu man man ke suiv
ko ko sopp la ay bala may sidji la mané waji ko gawa joxe xaliss la mané ko joxe immédiatement sama ci tout suite tout suite ñu leen nawé 5 heures da né ko fekk faja demor bu mo moye rek ma ngi don manké wu ma ko déggul fekk suba nak yow la dé bay ñu ada dundal yalla yéel oyofal sa yett barka bay lay suma mag ñi gëreem na ñepp sant ñepp seyna ñang jërëjëf seydi ñang jërëjëf seyna ma ñoon nuyul ma sama xex motax lamine du sama morom mat adama ndjay ñu bokk benn bes bu ñu jiddo sama yaay neena kérok nak ya adama seeni lax ten lek ko ndax accident mo ci dekk moy ko baye mu jup def accident deugul suñu ngeenté la dajal lax yi nekk ci digënté ba nak fi rek ten lek kon lamine yaay sama grand ma top ci yow ay sama gën ñu mo sama digeen bobu yalla yalla barkel dimu ñu nak espoir bi di fa tejje nga baax rek kan nga di fa tejje da ngeen sédani diaspora bëpp ñu sétal ñom ñepp ñuy dégg té dañuy xey waye li dañ koy bëggé ñoñu nak amel nañ leen jërëjëf Abdoulaye Ndiom na sama rakka ju baax ji bu picc bu di 4h du matin lay gis message wallahi muy sant ak gërëm di ñaan yalla nak barké top rakka ju baax la du sori ci man du sof ci man am leen fa Abdoulaye ma wallahi do yalla yalla suturan ko té yalla taxaw ko té jappalé ko barké bay lay mu tedd gi di gërëm nit nit bu la defere traga da koy wax legui bi dok gante jot abay ansar mi dafa ñew and ak mami doy di suñu jarbax ñu koy ñaanal idil ma tera da du dul jeex yalla yalla barkel ko barke bay lay ba ci dem ba seigne cheikh mbacke dafa ma bet ci sacré cœur and ak dia yoni awa diallo lamu fo wacce ci ay xewal ci ay ndogo yu kenn xamul man na ko lek li dess ci koor gi ci nu mu jëndi dara Abdoulaye ma tala nga dess wax dama ko yeyo el wax jeureujeuf kala ka jox Serigne Cheikh yalla nako yalla fay di ñaanal nak mam sey di jabaru pap sek ne ca Italy nga xamanteni jamono bu ma fa deme xale bi dootul am jamm lu dul daw dukki dukki rek ci di ma teral guddi di ma teral ko ci di tok di ma jox nak waaw tok ci am yu neex momit tok di ñu jox di ñu teral ci alalam mo borom kërëm ak sama jarba di fa nekk yépp yalla yalla defal seen lépp lu baax ngeen dégg ni gaay diaspora bi ñi ngi ñuy suivre ça su ne kon ku ñu tudd ak ku ñu tuddul na nga xamante ni suñu xel mi ngi ci yow ñi ngi lay ñaanal yalla dund ak fekk di ko ñaanal it ña nekk amérique mané diaspora yépp dugg nañu yalla yalla dimbali nu yalla yalla fa suñu aajo yalla yalla tegg tiisi yalla yalla safaro jangoro yi yalla yalla tek loxo ci njabot gi li ba sek jerejeuf ngi lay beral nuyo ko tedd ala sa di ñaanal so way ju bu baax wa nga xamanteni fa Ibrahim mo daan dem fi ci mom han mu yëkëti alal ju bari dox leen ngeen taral jaamu yalla suñu jigeen bu baax ko nga xamanteni ku njabote lu ku bëgg ñepp lay sét yam na yalla yeesal xewulum tay taala tassu di barkem ma ngi jéggul fi laye musuba wa salaamu alaykum wa rahmatullahi yalla fayla jere jow babla ak sidna di ma mo ñu ñep kontan na ne yalla yalla fayla ma ngi wax kontan na lol ñep kontan len fatali rek ma lay ma batti len premier dimanche bi ci mois de mai premier mai chef de village borom de kebi ne na ñep ko man japp ci ni di dem ziyari khalifatul muslimin sunu baye mo muhtar lo am bo ñu ci imam bi inshallah dañ ci jot da ke yu fi mo wara dem bo mo le bo gis ba ci ko mané accident ak ci ba comme len dal def sonu wéx and ak mak ñepp da dañ ci yaati premier ziyara la da am solo premier ziyara ci to ga yi sunu baye mo muhtar lo de yam ci yali ko gam ko mané fekke dal na ko fekke ko ci mo ne jël ci alal do te li dara ba na nga dem c'est important la fek yow len premier jaar bay lay moy dimanche bi di ñew bu delu sé fek yow len bay ci jox ko len bay la ñu xalé ñoo ko may wax wa né am na solo fi la won ci ëtt bi légg na ké ma xé donc préparer len ko ñu ngi ko def lay benen moy bu tilé bi na del ci wat bu ñaanal yi nga xamanteni ñoo doon and ak ñoom ci diiné ji ak nga xamné nekk ci dëkk bi waye ni di
ngir ñew ku nekk li nga am nga ñëk di ko dox ñu tek insha Allah. Loolu mooy kaddu gi di ñaanal lo xale sànne yi am leen yàlla fay. Imam li wax ne di wax maam laay jërëjëf rek waxtaan wi macha Allah waxtaan yi ma macha Allah ñu bëri bëgg nañ kaa am waaye nga xam fa mu yelloo gën faa yelloo lépp micro bu mag yi nga bàyyee di lépp jox ko gëddam si kanam mu sànga yu baax yi si mbaa bilaay bay maam waxtaan nga xam ni saa su ne ñu ngi la ñaanal ñun dañu di la ñaan waaye ñu di tam ci gunge bi ci wetu liggi yaatal bi ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax li yàlla dégg nanu kon yëpp a kontaan yal na yàlla dollee defal say mbir amin aaral nu la sàmmal nu la may la lool nga gudd xam na nit di ñaanal la juróom tedd nag di suñu bàyyi nu xarit wax na war naa wax sax ànd ndoo suñu bàyyi Babacar Kébé mu baax ma ba tëdd yàlla mu ko daan fekk foofu ku soqee koo foofu ci moom bun ni ni waxee wéy rek soqee koo si waaye ustaad moom kër boo taxawee lu mel nii loolu wàcce la am jërëjëf ma Abdoulaye moom fi nag benn xibaar léegi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bay njàng bay jërëjëf quartier ci Toxalaan nan ni bàyyoo ko fi léegi yal na ko yàlla yëram ci jëkkal ko yal na ko borom bi xaaral ak jëm barke bàyyi lay mu baax ne na ko bëggoon néegu yàlla bi jàkk ji bëggoon it dëkk bi avancé la waaye adul nag moom ni la mel ñii ñu woon rek lan ñuy takkee dellu noonu kon muy dem waay dalla waay yàlla mu ànd ak gërëm ànd ak suñu borom ak gërëm ba mu fekk bàyyi lay bu baax mu teel teral dugalu ci kàntunu suñu borom gën jaa neex ci àll yàlla ñu mën a yàlla waaye yàlla nu ko yàlla def waaye nag imaam leen di gërëm mbooloo ndax at na lool waaye ni ma ko waxee sànq rek njàkk ji rek xéewal la yàlla nag ak jaamam bu la ree fay il faut mu mango ay coono yu bëri coono yooyu bare bare bari rek di yàcc at na am loo xam ne day soo xee waaye bii macha allah yàlla lu yàlla gën a man loo ma ñu kàtta di kay tak sa su ne am ñu barke bay ñu ñaan ni mu ni ñetti fatiha ñetti plaas ñen salat fa Amin.
ñaanal comme tay le nuit des morts fu way tol rek nan len ñaanal sa ba bay la yaangi ni présentation de ngeen c'est nasi le di rak ci mom fagi sil le waaw mo nek non Allah.